barki démb ndeysaan maa ngi nettali gaa yi nag xissa boo xam ne neexul nettali de am benn waay ci benn kër ci këru diine yi borom xam-xam la fa bu ñuy laaj seen question yi bokk na ci ñi koy tontu ñuy wax mu ne ma yéen lan moo tax ngeen bañ mag ñi ma ne ko mag ñan mu tuddal ma moom fa mu bokk ma ne ko bu dee danga may laaj te bëgg a xam te yàlla tax sama xol bi yàllaa ko moom mais bañ moom amu ci leen de xam naa ne moom duma ko nangu ku def lu diine ji nanguwut moom mënuma laa teg fi may teg ñeneen mu ne ma yow nit ki jaamu yàlla ba yàlla gërëm ko nangam nangam ma dugg foo xam ni daa coupé saagam fan yi yéen a gis lat sukaabe ngoone jéey yéen a ngi koy dégg gaa yi di ko challenge lu ñuy wax lat sukaabe takk na jigéenam rakkam seet si ko mu boole leen dëkkoo mu takk jigéen rakkam seet si ko mu boole leen dëkkoo gaa yépp di ko challenge ma ne da ngeen a ragal de waaw ñeme leen rek lat sukaabe amul bàjjen amul maam ci kilifa yi fii am na ku ko def te ña koy challenge foofu lañ bokk dem leen ngeen gëstu ngeen xool am na fi ñu takk mag ak rakk te yow yaa ngi fa nekk nga ni da ngay fatwaa ci di ñaareel bi bu ngeen déggee kàddu yi boroom nag ku ñu bari xam la ci wax yoo xam ne léeg-léeg day xaw a wuuteeg la am kim wax ne moo ko woog lim ko wax xëy na ku ko bëgg gëm ko waaye ku ko weddi it kenn du la laaj lu tax de ndax lu mel ni dafay jiitoon kii mas na fee wax ne dafa am ku ko woo booba sax daa mel ne xutba la daa am kilifa gu mag a mag gu ko woo ne ko nangam ma ne ko nangam nettali wax ju gudd te yaatu bam noppee wax ja génn ndeke mbokk ma ko woon da doon arrêté wax ja daldi teg lam doon wax ak moom minal alifi ilal yaa kàddu yi mel ni penkook sow safaanoo wuute lool ak lam doon nettali muy lu jéggi dawe nag ndax jullit daana sàggan ba waaye bu demee ci néegu bi yàlla nag am beneen yëg-yëg di góorgóorlu ba muy génn jàkk ja am maa toog ci biir néegu yàlla rawat na taxaw ci kaw minbar di rabb di wax loo xam ne mi ngi noonu lu jéggi dayoo ngi noonu kàddu yi rek boo ko dégloo nee na ki ko daa coupé saaga ko bu ne woon daf maa saaga coupé sax kum neex nga gëm ko waaye daa coupé saaga ma a indahu ilmul xaybi fa huwa yara moom ndax daa xam kumpa ba ka wax ak moom téléphone ba coupé day xam la muy wax ginnaawam wala lu xew te lii nag mbiram la barki démboo am na waxam ju ma fi jot muy wax ñu ko doon woo xam xëy na ak ñoo xam ne dañ ko doon fooye am ku ko yónnee Wave 1 franc mbokk yi ndax application Wave mën naa yónnee 1 franc tontu li mooy déedéet loolu mustaxil la waaye nag nit mooy toll foofu tolluwaay la yonent bi jàngale woon na ko sallallahu alayhi wa sallam ba muy dénk xeet wi dëgg nañuy dund ci dëgg di def dëgg di wax dëgg meloo melokaanu dëgg alaykum bi sidqu moo lay xëcc yow jullit yóbbu la ci birru xëcc la yóbbu la aljanna te boo doonee ku dëggu di nattale dëgg ci lépp looy wax ak looy def di ko nattale ci mbir yépp yàlla dalay bind fa moom nga doon ab siddiq am martaba siddiqiya muy wàccuwaay bu kawe ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqin ñoom ñoo topp ca yonentu yàlla yàlla nañu ci yàlla boole safaan ba yonentu wat ndikoloo xeet wi wax lu dul dëgg feeñu nit ñi feeñu waay bu dul dëgg melokaan wu dul dëgg wa iyaakum wal kadib ndax moom day xëcc jëmee ci fujur mooy caay-caay gu ne ci biir nit ba mu borom mënatu ko nëbbu faw day ball di génn
te loolu day yóbbu nit ki safara. yemut ca mu ne nit ki du dañ di wax lu dul dëgg di def lu dul dëgg di feeñ ci feeñukaay bu dul dëgg ba yàlla jéppi ko bind ko fa moom mu doon ab kadab lum waxati rek kadib lum defati kadib lum feeñal kadib lum nëbbu kadib. loolu dal naafiqee moo tax bañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innaka la rasulullah yow yaay ndawul yàlla li amul benn sik sàkk nashhadu innaka la rasulullah alquran yàlla addune wallahu ya'lamu innaka la rasulu waaye wallahu yashhadu innal munafiqina la kaadibun innal munafiqina la kaadibun ngir lan Muhammad ndawul yàlla la sallallahu alayhi wa sallam waaye nag shahada gi ñu wax ne moom lañ ko seede ñoom amuñ shahada gi buñ ko defoon di ay jullit duñ doon ay munafiqun waaye innal munafiqina la kaadibun ngir lan kutibu inda allahi kadhabin waaw nit mooy suufe ba toll foofu bu dee kafak bu dee dëgg la lu muy nettaleeg di rab lu muy wax rek boo setntalee tuuti gis ñaari wax yuy mbëkkante yuy wanante gannaaw di weddante ci biir ay waxam ci biir ay jëfam. lii taxu ñoo jóg li ñu tax a jóg ci kàddu yi mooy gaaral gi muy def nee na am na ci kilifa yi diine yi ku denc mag ak rakk. waaw loolu lan moo ci nekk ndax lislaam da ko xaraamal ab jullit kay dañ ko ci diineem dañ koy ayibal te bu defee lu wuuteeg diine lu lislaam tere. lislaam daganal na nit ki takk ñaar ñu bokk ndey ak baay loolu xew ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari doomam yu bokk ndey ak baay sayyidatuna Xadija di seen yaay mu may leen ñoom ñaar ñëpp kenn ci tànnee fi ay saxaabaam sayyidna Usmaan ban jullit moo xamut lii. kon naka nga ayibalee jullit naan da ngeen a ragal am na ci kilifa yi ku takk mag ak rakk takk mag ak rakk kañ la xaraam sëñ bi dem leen ngeen jàngi alquran lim tere mooy wa an tajma'u jam'u boole diggante ñaari mbokk boole ñaari soxna yoo xam ne bu kenn ñoom ñaari doon góor duñ mën a dencante loolu lu dul lañ ca seetee day xaraam. te yow mënoo fee wax mënoo fee saxal kenn ci kilifa yi diine ne daa jam'u baynal uxtayni loolu ku ko wax doon ab kadab waxkat lu dul dëgg wàccuwaay bu suufi boobu naafeq ya nekk wàccuwaay bu suufi boobu yoontu wax ne bu nit ki taxoo wax lu dul dëgg foofu lañ koy bindi te loolu mooy wàccuwaayu Musaylimatul kadab ba mu doon aw santam. maanaam fii ku fi wax ne kenn ci kilifa yi diine yi daa denc lu ëpp ñeent soxna wala daa boole soxna yu bokk ndey ak baay boole leen yor ci benn jamono benn yow kazalika yaa ngi xasf yaa ngi tuumaal nit ci buntam ñaawtee foofu tuuma joo xam ne lislaam dalaa caw amel nga lislaam ay yar. jullit yi nañ doon ay jullit nekk ay nit ragal yàlla seen borom bàyyi wax lu leen wóorut. ñaawteef même bu la ko nit nettali woon ci koo xam ne bokku leen jamono ju ngeen di dund mësoo koo gis amoo benn sanat bu la jokkaleeg moom ndax yow da ngaa am koo xam ne ku jub ku dëggu ku maandu ku mën a jàpp ay wax du ci gaaw a juum moo la nettali kooku jëlee ci ku mel ni moom kooku jëlee ci ku mel ni moom ba mu yegg ca ka ngay wax. wala da ngaa jëlee ci koo xam ne nawoo ko ci genn anam ku réer ku sànku nga ko jàppee amul ci xam-xam dara wala da ngaa jëlee ci saay-saay bu mel ni yow dafa bokk kat ci mbirum ñenn ñi yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu loolu alquran la yàlla wàccee ko suuratu nuur dafa am ñoo xam ne seenu mbon seenu caay-caay seenu sori yàlla yegg na ci jullit bu set la ñuy bañ a dégg moom la ñuy bañ a gis jullit buñ xam jullit buñ tudd seen pegg rawat na muy kilifa rawat na muy ku baax ku nit ñi bëgg danañ siiwal aw ñaawtif ci moom loolu mbokk jullit da ko war a jombale boppam bokk ci ñi nga xam ne waaleykum salaam wa rahmatullah waaw baax na bismillah ndax ñooñ kat nga xam dañuy bëgg ay ñaawteef di siiw ci jullit ñi alquran da leen a tëkkoo mbugal àddina ak àllaaxira
te ñaawteef yooyu ngeen di bëgg a siiwal ci nit ñu baax ñi di leen tax a bon de du lu bees ak a yàgg. sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha way juru way gëm yàlla yooyu ñu mel ni yéen tuumaal nañ ko ca jamonoom alquran setal ko indi att yu dog ci képp kuy tuumaal jullit lépp lu jëm ci loolu ci ngeen nekk ba léegi. am na ñu leen gën a bon fuuf ñu mel ni yéen ba yées leen gën leen a sore ci yoon wi ngeen jaar lii ngeen di waxal kilifa yi la ñuy waxal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko waxal lu bari ci ay saxaabaam. moo tax toog fii naan kilifa sàngam dafa amoon lu ëpp ñeenti soxna bu dee am lu ëpp ñeenti soxna te boole woo leen mbokk loolu dafa dagan jullit kenn du ko ayibal ci diineem ci lu yàlla daganal waaye àlliwa ju gàtt ak ñàkk jàng képp moo leen jàpp. gëstu ju leen taarix fekk ci saxaaba yonent bi fekk ci waa kër yonent bi ñu denc lu mat juróom-ñaar fukki soxna ndax loolu ayib la. ban borom xam-xam ban nit ku baax moo leen ci mas a ayibal. jàngi leen taarix yi borom xam-xami lislaam yi saxaaba yonent bi waa kër yonent bi yonent yàlla muhammad mustashriqoon yi bëgg a yàq ak di jam lislaam lan gan kàddu gu ñaaw lañ jëmal wut ci moom ci li ko yàlla daganalal mais sëtam bi mu gënoon a bëgg gën a màgg ci waa këram ay sëtam nga xam ne sama doom la ko doon wooye bu daan wax ci moom doom la koy tuddee sayidna Hasan ibnu sayidna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ndax jàngu leen taarix mu denc ci soxna lu mat juróom-ñaar fukk lu ëpp juróom-ñaar fukk dellu leen ci taarix lislaam yi jàngale ak dundam yépp kooku kan moo ko gën a màgg bokk ci saxaaba yonent bi bokk ci waa kër yonent bi amoon wàccuwaay bi jullit yépp xam ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon wàccuwaay ci yonent bi ak ci xeet bi yépp am wàccuwaay bu kawe fa yàlla subhanahu wa taala waaw kooku ñuy la denc na lu ëpp juróom-ñaar fukki soxna ngir lan loolu lislaam moo ko daganal mësta dajale lu ëpp ñeenti soxna nga fekk ci saxaaba yi kazalika lu mel noonu ba ci xulafaaw rashidun yi am ci ñu denc lu ëpp fukki soxna boroom xam-xam kàngami lislaam yi gën a mag jàngi leen seen taarix ñaata lañ daan am ci ay jébéer moo tax yooyu ku ci ayibal nit yow doo nit waxuma la saxaaba yeeg boroom xam-xam yi waaye demal ci yonentu yàlla yi ndax doo fa gis ku denc lu ma téeméeri soxna pourquoi tey nga bëgg a ayibal ab jullit ci daa dencoon ay soxna yu limu te lislaam ci boppam moo daganal loolu lislaam lim tere mooy al jamu bayna aksara min arba'i xarair lislaam day tere ci yaay alquran yu leer naññi jullit bi denc lu ëpp ñeenti soxna ci ñeent la yemloo ñeent ñett ñaar benn kon xàmmee leen bu ngeen xàmmeewul ngeen gëstu ji jàngi làcce ji loolu moo gën ci yéen ngeen nekk fi di wax joo xam ne yow yaa ngi bëgg a taqal ñoo xam ne bu dee taq rek ndax sa bopp doyut la yow yaa gën a xam sa bopp ñëpp bu dee taq rek ngay seet taq ndax sa bopp doyut la liggéey li des ci sa dund nga bëgg a continuer saw làmmeñ di ko taqal ci ay der yoo xam ne yematoo ci ñi nga bokkal jamono déggante ak ñoom nga xam ne bés boo amee tawfeex mën a yegg ci ñoom sax ne leen baal ma xaq waaye ñu wuy ji seen borom njëkk ngay juddu nga dëkkee taqal saw làmmeñ ci seen der di leen waxal lu wérut di leen waxal loo xam ne lislaam jii di diine yàlla ji dala cee war a caw dala cee war a dóor daf la cee jox melokaanu yow faasiq nga melokaanu kuñ dul déglooti nga kuñ dul nangu seedem nga mbokk yi nañu ragal yàlla nañu doon ay jullit nekk leen ay nit bàyyi lii ngeen nekkee te xam ne baaxul topp ay jaami yàlla ay boroomi xam-xam ay wàlliyu yàlla ay nit ñu liggéeyal lislaam jàngale lislaam woo ay junniy nit dugal leen ci lislaam ba wuy ji seen borom nga bëgg a dëkk seen der faw rek naa siiwal ñaawteef taqal leen ko yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu faw naa leen taqal ñaawteef loolu lan nga ciy góobee lan moo ko fi jar ndax mbooloo si ci wanga la ka karkaral ñu di la topp ak di la ca tàccoo ko naw jar na ko sa diggante yàlla lan moo lay xaar sa biir bàmmeel lan moo lay xaar ci pencum yàlla ma
ñii bés boo dajeeg ñoom fa yàlla nu muy demee laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim kilifa yi jàng xam diine liggéey ci liggéey yu rëy doon wooteel diine di leeral diine jeexal ci seenu dund ku la wax ne denc nañ lu ëpp ñeenti soxna ci benn jamono ñu boolante leen yor wala boolante nañ yor ñaari soxna yu bokk way jot ñaari yu ñu wërta boole ku la ko wax rek kooku ab kazaab la waxkat lu dul dëgg la waaye faasiq la boo xam ne ku génn nag topp la koo xam ne ay seedeem nen na kenn wërtu koo déglu ci seede ndax matatu ko du jullit bu baax alquran tëkku na ko mbugal àdduna ak alaxira ku fi nekk nag naan waxul boole waaye denc na ñaari soxna yu bokk wayjur wala denc na lu ëpp ñeenti soxna kooku ab jaahil buy làmbatu bu xamul dara ci diine ji la ndax loolu diine jee ko daganal loolu du gan ci lislaam denc soxna yu limu ba yegg ci téeméer te yonent yàlla yi la tàmbale denc soxna yu limu ba mat juróom-ñaar fukk ma nga ca waa kër yonent bi ci biir kër yonent bi ci saxaaba yonent bi ci boroomi xam-xami lislaam yu limu denc soxna yu bokk loolu kañ la doon musiba yonent bi dencal ñaari doomam kenn ci ay saxaabam loolu ñi jàng ñi jàngul ñëpp bokk ko xam ay waaji nekk leen ay nit nekk leen ay jullit ragal leen yàlla seen borom te musal jullit ñi ci seen xayi làmmiñ yi